Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa tudar ci ñi ngi ziar mbokk daal yépp di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla ba la ñuy jéggal seen mbokk Serigne Babou Kër Sey. Xam naa bari nag kilifa yu doon sàkku si gannaaw nag li mel ne lax dareek ay asmaa wi yeeg mu xam dima nee neen son yu si doso jotoon a def dafa gàtt ñu doon sàkku pour ñu defaat ko ay son yu gudd ndax ñoom nee na dañ nga bëgg a tere sarset di ko denc di si jàng. Waaye son yi gàtt yi suñ koy wër si YouTube bi dañuy sonn lool. Man na leen woon xëy na bis bu ñu yàlla mayoo jot ñu xool ba xam moo tax danañ jéemaat yenn yi su dul yëpp timit yenn ñu jéemaat ko rek firiwaat ko def ko ay son yu xaw a gudd tuuti pour mbokk yi di ko sàkku incha allah mu yomb si ñoom. ndax su dee leçon yi njëkk yi xam naa par 5000 la woon te booba ñàkk jota ko war a doon rool sàkku mbokk yëpp timit abonné si compte YouTube bi macha allah te partagé ne tey seem macha allah ndax lu may faral di wax njëriñ la si julit yëpp ndax seen bi moom xam-xam rek moo ko tax a jóg leneen taxu ko jóg incha allahu taala xam-xam rek li yokk nit ki sa wàllu diine kese moom moo tax a jóg seen bi lax dari nag mag ñi dañ ko tudde woon làq jëriñu ku ko taalif may Abdourahman nekk téere bu am barke téere bu am solo lool macha allah mu tàmbali téeram bi mu ne bismillah yi maa ngi tàmbali si turu suñu borom arrahman yàlla muy xewal bépp jaam bu ne si kaw suuf arrahim yàlla maa xam ne mooy yërëm ku ko soob sa alaxira wa salla yàlla julli allahu yàlla ala sayidina suñu sang ba muhammadin sayidina muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak àndaaleem wa sallama te mu dolli ko jàmm mu dolli jàmm yenent bi salaa salaam alhamdu qaaji cant ñeent cant gu yàlla sant boppam cant ga xam ne nit ki moo ngi koy sant suñu borom sant gu yàlla doon sant leen ni ci ay yenent yi mu yónni woon ak cant nga xam ne nit ki dana ko sant morom nitam xaaji cant yu yépp soo leen dajalee lillahi ñel na yàlla yàlla moom moom yépp rabbil alamin yàlla muy borom mindee fi wasalaatu jullig suñu borom wasalaamun ak jàmm ala sayidina yàlla nekk suñu sang ba muhammadin sayidina muhammad xaatimi nabi yi nekkaa ji motti li ñu soloo ña ndax yonent yi am na ñoo xam ne dan nee na jox mission waaye yónni wul leen ak ñoo xam ne dañ leen a jox mission yi yónni la ñooñu lay tuddee mursal waa imaamil mursalina yonent bi moom moo xam ne moo nekk njiitu ñun yónni ñi ñun yónni ñëpp moo nekk seen moo leen jiite loolu la tijjee tiiram bi léegi nit koo gis nag da nga war a góorgóorlu nga xam sa diine sa papa si la yóbboo daara yow nga góorgóorul sa bopp ndax léegi xarale yu yees yi tax na ngante amatul soo ñàkkee fu la nag ñàkk xam sa diine sa suñ tuddee sa sëriñ nga daanu jël jàpp ne la nga nekk lislaam la jàppal ne la nga nekk du lislaam ndax nit da ngay xam sa diine soo xamul sa diine bëgg di jaamu yàlla ko du sell te lu sellut yàlla du ko jël moo tax lu mu bon nga jéema ndabaatal xam saar yi ngay jàng soy julli xàmmee lan may faratuk sunna jéema jàng lax di rek quelque ay téere yoo xam ne da nga ci mën a teg sa tànk mën a jaamu sa borom waaye di dem nii rek si falaa loolu wóorul góor gi nee na awalumaa jël benn laa xam ne yejj bi dana war alal mukallaf yi si kon togg jëf góor su xase am 18 ans majeur na jigéen su tàmbalee gis régal ma jàpp ne majeur na léegi la njëkk a war si yow mooy tasxiu imaani yi nga wéral sa ngëm yàlla waaw gën a fedd leen yow ab julli nga du daat baat seede yi yéem a jàng sa lislaam nag xam na nga koy pratiquer bañ di def mu xalit mooy di topp loo nit ñi rek lu nit ñi def nga def ba waral xale yu bëri léegi sànku na ndax léegi gis ku mel ni Omar Sall nekk si réseaux yi di wax rek nga jàpp ne la muy wax dëgg la dem di nga jëfandikoo ba tax nga xëy contre say maam wala nga bañ say mag fekk loolu ko loolu yóbbee loola mooy ñàkk jàng ba pare di déglu ñoo xam ne ñoo ngi tooke sa xel mi
gannaaw boo xamee suñu borom suma maarifa topp nga xam maala xana yuslihu dana yéwénele bii di la ñeel farda aynihi sa faratay jëmm. Ñu ne ko faratay jëmm mooy lan? Mu nekk ahkaami salaati ni ko attay julli nga xam julli ak la yasaaju ndax mu ngi tàmbalee sa njàppuma. Naka ngay serloo, soo serloo para naka ngay jàppee, naka ngay jullee sunna yaag farata yaag ngeen sa sopp ak yépp nga xam ko. Wa tahaara nga xam attay laab, moo tax tant yi moom tant yi bëri na, waaye la si nit ñi di jëriñoo bëriwut ndax tant yoo xam ne taggante ak di tagg politiciens yi wala ngay tagg sa sëriñ moo si ëpp. Waaye su daan dañuy jàngale naka lañuy jàppee si tant yi ak naka lañuy jullee, naka lañuy jullee wala naka lañuy sangoo farata, kon lu bëri bëri dana saafaw ndax ñu bëree bëri ñoo ngi dem nii rek, waaye dañuy dund ba dee duñ xam nañuy sangoo farata. Wa siyaam ak attay koor, ñu xam koor ak la sa aju ndax loolu suñ ko toppatoo woon duñ def sag ane ñaari koor wala ñetti woor, ñaari wari wala ñetti wari. Comme ñu bëree bëri nangu ñoo jàng sonnun si diine ji te ñeen def kilifa ñu bëree bëree bëri ñoom, ku nekk yaa ngi topp sa bëgg-bëgg bopp, loolu du tax maanaam nit ñi di wóor a ndaw wala ñuy wari ndaw ñuy wari ndaw. waaye jibril dana war alayhi mukallaf an yuhafidha mu wattu ala xududillah, si daytalu suñu borom. Daytal mooy fa suñu borom wax nan fa yem nan fa yem, loolu mooy frontière. War na si nit ko wa yàqifa mu taxaw inda amri, fas ndigale suñu borom. Wa nahyihi mu wattu tere suñu borom. Wa yatuba mu tuub moom nit ki ilallahi, jëm suñu borom subhana, tudduna selluk suñu borom qabla an yasxata, ba njëkk suñu borom di ko sàññ alay di ko war sàññum yàlla mooy meru yàlla yàlla si yàlla musal. Wa surutu tawba, sarti tuub nag comme wax na la maanaa nit ki war na mu tuub, mu di la wax naka lañuy tuubee. Bu ci njëkk mooy an nadama nga rëccu ala maa salaax na faata, weesu na sa dund nga ne nangam de duutuma ko defati. Wan ni yetu nga yéena allah yaawda, jëm ba bañ a delloo ti nag yow nit ki ila zambin, jëm ci li waral bàkkaar fii maasalaa xana bàqee des na minimum mrixi tukkee sa dund. Wa an yatruka, nga bàyyi nag almaxsiyata mooy yàlla fi saatiha, sa waxtu wa nga tuubee nag nga ne man léegi bàyyi naa mooy yàlla duutuma ko defati. In kaana, nem nekk nga mutalaabi sa ndaji làmboo biha, si mooy làmboo mooy di taqo labaatu làmboo mooy su dee yow nit ki danga nekk di taqoo mooy yàlla. wala yexlulu, dagan la hoñeen mukallaf an yuwaqira, mu yéexe at taw bata tuub. War a tuub naan man xale laaj, su ma demee ma nekk mag danaa tuub, damay fo dama see toll dama koy def. Sa ñaata morom ñëw si tolloon jékki-jékki génn àddina, ñii feebar moo leen fi jëlee, ñii génn àddina si lu benn feebar, wala yow danga jàpp ne yow loolu doo si bokk ndax dee moom ñëpp si yam suy ñëw day bett. Kon tuubal, bu la cheytaane jay nga naan xale la, ndax fa innahu, nak koy wax wax juuju war a tuub naan man xale la wala nangam la, xamal ne loolu min alamaati chaqa, dafa bokk si mandargay texeet yi, wala xislaani ak gàcce yo mal xiyaam la lay juroon. Wa tamsil basira, ak far gis-gisu xol, ndax xol ak bët bokkut, gis-gisu xol ak gis-gisu bët. Xol moo gën a mën a gis bët, lu koy waral silmaxa yi ngay gis ñoo xam ne seen i bët muuru na te ñooy yóbbu seen i bopp fuñ bëgg a dem, nga xam ne bët day gis. Moo tax ma ngi suñu wax silmaxa duñ wax gumba, ndax ku gumba mooy ku xol bi yàqu, kooku dañuy wax ku gumba, waaye ku bët yi muuru silmaxa rek la ñuy wax. waaye jibi daana war alayhi sumakallaf xifsu lisaanihi, mu wattu lamiñam min alfaxsha, i tukkee si wax ji ñaaw, wal munkar, ak wax ju cib, wal kalaamil xabii, ak wax ju bon, nit ku war na ko wattandiku. Wa aymaani talaax, ak ngeñal fase, wa intihaari muslim, ak gëdd jullit dafa araam. Wa ihaana, doyadal sa mbokkam jullit dafa araam. Wa sabbi, ŋàññi sa mbokkam jullit dafa araam. Wa taqwifi, ragalloo sa mbokkum jullit di ko tëkk wala mel noona, da nga xam man may kan nangam ak nangam, nekkoo kenn yaag ñëpp a yem. Fa nit ñi soqee ko nga soqee ko, bis day jot nga dee ñu dugale si biir suuf. Min xayri xaq sharia, ni sulu benn xaq sharia, nee na bul tëkk nit ki wala di ko ragaloo si loolu aq sharia, lu dul nit ki jàdd yoon nag su boobaa mën nga ko tëkk. Waaye lu dul loolu nag tara nan ngay tëkk doomu jaamur ak di rëy rëy lu wala di wane sa bopp.
waye jibi dana war alayhi sum kalaf hifsu basari mu wat gisam min an-nadari tukke su khol ila al-harami jam su al-haram wa da ndaw ñi nañ ñi bayyi khol lu haram ndax bari na febar yi xew lu lako waral rawati na jigeen xale jigeen ni wala yahlu dagal la wa ñal mukallaf an yanzura mu khol ila muslimin jam su jilib bi nazaratin su khol ya xone tu shihi da kay lor an yanzura manam muy xol mbokum julitam ba di koy lor illa an yakuna lul daba nek kamay xol adam na la wala yahl dagan la wagn mukallaf an yantara min xol ila muslimin jëm ci ab julit bi nazratin ci xol yaxna tousi day lor kamay xol illa an yakuna lul dafa nek mom kamay xol fasikhan di katchor kon fa yajib warna hijran mu tongu ko moy mu mer ko ndax mu bayyi lamiy def ci day mer mer bi day jural kamay mer mu bayyi lamiy def man nga ko mer ويجب أن نور عليه سمو كلف حفظ جميع الجواري موت مولم أي جرم ما استطاع كم تلاه كتنم وأن يحب سوي سوبن لله نيالته وأن ينسو ناي سوب سي أي جاغن ناي سوب ميزيك ولا يمل لنا ولا لامب وأي جيس نيت كو باخ ني سوب نتا يالته جفنا ويبقى دا بوي بان نيت كي لوانا يالته ويرضى سوي غرم نيت كي لوانا يالته وأي ني بري بلا ني لاي غرم بور nga jafal len njek moy tax ñu gërem la waye daba boy mere nit ki lawone yalla tax waya amuru na ngay digle yow nit ki bil ma'ruf si njek wayanha na ngay terani munkar walif lon sib waya harumu dafna aram alayhi sum kallaf al kazib fen tamu nek lu beuri lol ci jamono ji wal khiba jaw dafa aram tamu nek lu beuri lol ci jamono ji won nami maram baaj dafa aram tamu gëna tassaro ndax portable li da ngay waxani dara mu jël ko transféré kenen wal kibru rey dafa aram wal ujba ak yem jef war ya ak njustal wa shama ndegetal dafa aram wal hasad kanyan ndegetal def lo xamne lu bax la kenn fekk ko nga ñew diga netti lolu tamit dafa aram